ñu koy woowee soxna Ami Cheikh di ko dàkkentale way juram mu góor wa Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul mi ngi gane jamono ci atum 1923 ca Njaareem di doom ci ku tedd ki di Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul ak soxna Fatima Diop ñu gën koo xam ci soxna Mbeye Diop. soxna Mbeye Diop moom li doom la ci Medoune Samba Diop mi nekkoon doomi bàjjen Lat Joor waaye itam soxna Maam Faat Takko Diop di doom ci Samba Marema Diop bu Kokki. soxna Ami Cheikh bokk ci jabootu tedd ki di Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul gi mu mujjee am daanaka soxna Maymuna Suxra rek la ci mag moom mi li ñu ngi ko duppee yaay yonent bi soxna Aminatu bintu Wahbin. ginnaaw bi am na ñaar ñoo xam ne ni ñoo bokk way jur wu jigéen di soxna Mariama ak soxna Muxsinatu ñoom ñaar ñi le ñu ngi leen denc ca Xuru Mbàkke. soxna su tedd si teel a wattul alxuraan ci Cheikh Abdourahmane Lo mi nga xam ne ni kenn la woon ñi taxaw woon ak sëriñ bi. ginnaaw bi ci daal di jàng mboolem xeeti xam-xami lislaam yi ak diine ci sëriñ Mouhamadou Lamine Diop Dagana moom itam kenn la woon ci waa kër sëriñ Touba. taalifkat bu mag la woon bind na sax ab taalif jagleel ko Maam Jaara Buso waaye itam beneen taalif boo xam ne ni ñu ngi ko tuddee inni shakira fi kulli waxtin ak yeneeni taalif. soxna Ami Cheikh Mbàkke sëriñ Modou Khary Niang doon ko denc ba am ak moom lu mat juróomi leer bokk na ca ñooñee sëriñ Khadim Niang sëriñ Abdoulahad Niang sëriñ Cheikhouna Niang soxna Maymuna Niang ak soxna Faati Tuuti Niang. ginnaaw bi ci la ko sëriñ Mahmadan bu sëriñ Masamba Mbàkke denc te la daal di sax gane jamono soxna Faati Mbàkke. soxna Ami Cheikh Mbàkke mi nekkoon kenn njabootu sëriñ Touba Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul daal di wuy ji boromam ci àjjuma fukki fan ak ñaar ci weeru novembre ca 1965 boobule fekk na mu am ñeent fukki at ak ñaar. ginnaaw bi ci lañu ko daal di denc ca Touba yàlla na ko suñu borom fay te yokk ay leeram.